لي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي الى قلوب الناس اجمعين. والصلاة والسلام على سيد الاولين والاخرين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Di lu yomb sànni lay doon kàddu ngërëm lay doon ak mbégte li de waaw kay parce que doo man maa sikk bii mi ngi wax kon baax waaw ma ni jotaay bii dox mbokk lañ ko tuddee bi may ñëw ci yoon bi damaa yedd sama bopp li tax ki ko sabab mooy waxtu bi dafa jot ma bëgg ñëw man fàtte naa kër gi fan la nekk te man Assane yàgg nañ ci daara ji de ma am kersa ma woo suma mbokk Baye Cheikh Dramé woo naa ko ba sonn dégg naa dafa xaw a jagani ba ma demee ba xam ni fexe amut ci laa lay doog a woo ndax boobu amoon naa kersa wax la ni la man kër gi fàtte naa fa ndax loolu warut ci diggante ñoo xamante ni dañuy wootante mbokk ma jëlee sa nag wax dëgg yàlla jàngat ndax ñun suñu àdduna yëpp loolu rek la xëy na ñàkk koy gis mu romb ñu wala gis ko te ñàkk koy dégg loolu moo fi nekk waaye wax dëgg yàlla suñu àdduna yëpp jàngat la muy firi mooy gëj naa loolu sax te loolu wóorul de waaw man moom xam naa ne wóorul dëgg yàlla ndax dafa am loo xamante ni danga ko woote woo te dafa am lu ñu alxuraan saskat mu ne lu waay woote woo la ko dëggal wallazina jaa bi siddiq wa saddaqa bi li ñuy wax nañ ko jëmmal yamul ci dox bokk bi may wax maanaam ci yoonu yàlla bii ñu nekk kulluhum lay wax yàlla nañu yàlla dimbali yàlla de ku fa gëj amaan na boo fa demee mën nga faa fekk loo fa bàyyiwut te bu boobaa it danga fay nekk di nafaraat rek danga fay nekk di nafaraat rek maa ngi wax la maa ngi ñaan la Aadama ñaanoon rabbana zalamna anfusana du dëgg la muy firi mooy moom nangu na ni moom kat am na njuumte li tax ma tuddee ko njuumte mooy tayeef lalu ko doxal yi ni nag duñ benn ki nga xamante ni ci cooba rek tayeef lay def ki nga xam ne dañ juum bokkuñu li leen pays bi di àtte naka way nag taxfir la na boo ma jéggalul watar xam naa boobu nag moom moo tax moo wax lii ñu bari dañ koy firee yërëm dëgg la yërmande la waaye mooy maqaamaab yërmande bi nga xam ne moo lay ñàkk ba musal la ci njuumte alxuraan a ngi ñu koy jàngal ci wa maa ubarrihu nafsa
ndax lan inna nafsa la amaratun bi suu'i lu mu ci teg ilaa ma rahima rabbi moom rek mooy ñàkk bi nga xamante ni moom moo ñuy ñàkk ci njuumte kon nag maa ngi ñaan waa lii moom yàlla bu ma dara ndax ca laa teewlu ni man programme bii jiitu sax bu ma fa doon dem kon danaa laajte ndax man kër bàyyi Ousseynou Beye xaw ma ko mbokk de yàlla lim ñu digal mooy ñu sellal ko wa aslihu bayna yal na yàlla dëgëral mbokk bi mbokk nag am na mbokk gis moom nag moo jaar ci njuréel am na mbokk ab ruuxu moom nag mun naa wax ci njuréel yi la jaar waaye mooy njuréelam defar ki supp jur ak ki supp defar ñaar yëpp nag yàlla fonk na leen waaye nag mbokk pas-pas moo ko gënal suñu waajur yeeg suñu mbokk yi doye di lu ma maanaam liñ bokk déedéet dafa fekk ne yàlla bu tànnee rek nañ ko bàyyi ci rëb yàlla moo gënale mbokkam pas-pas ndax ña àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam di xare waa Quraysh pourtant ci ginnaaw am na fa ñoo xam ne seen mbokk ñu ngi ci ginnaaw Abu Sufyan ñu leen jur sax ñu ngi fa waaye nag benn ci mbokk yooyu yàlla du gërëm nga naxasal waaye nag xayri am na waaye nag fadul yi am na yal na yàlla dëgëral ànd gi liñ bokkoo niñ ko yàlla digalee yàlla nañ ko sellal ba mu rafet te yàlla na jëriñ mbokk dafa neex de bëril mbokk moo gën néewal ko yal na yàlla boole dimbali ñun ñëpp yal na yàlla jokkale xol yi ndax kat mbokkam pas-pas mooy loolu rek loo xam ne xol yi jokkaloo nañ da ngeen ma jox nag kàddu gi ci turu mag ñi waaye man dama ko jël ci turu mbokk waaw ndax boo leen xoolee sax wax dëgg yàlla man tudduma leen waaw yal na yàlla dëgëral lii yal na yàlla saxal ko yal na yàlla yaatal ko bañ dem ba nga xamante ni maanaam ay baay ak doom dañ fiy nekk ay baay doom ak sët dañ fiy nekk ay baay doom sëtaat sët dañ fiy nekk loolu yëpp buñ dajee rek bu ñu xoolantee rek ñu xam ni ndeysaan ay mbokk am deret bi benn sirru bi la noonu laa ko mën a waxee ko bu dee ci zaahir deret bi la bu dee wax dëgg yàlla ci pas-pas benn sirru bi la lañ daan waxante bu njëkkawu ci mbokk mooy bu ma la waxaan dara nga xam noo ko sikk saaka manaan la diw boo naawee ma naaw loolu mooy liy daw ci man mooy daw ci yow ku la wokk rek xuruñ yal na yàlla dëgëral lii yal na yàlla barkeel ko yal nañ doxaat ba jamono ñu dellu si waat ñu ngi wax say mbokki deret ni leen ñun lii waroon nañu ñun depuis bu yàgg waaw ndax sa doom kat buy armal di am fu muy demal léeg-léeg ñooñu war nañu it ñoom it son seen dàll ñëw dikkal ko ñu ngi jéggalu wax dëgg yàlla du ñàkk yéene xëy na njaboot bu yaatu rek ak yitte yu bari loolu kese la waaw kon nag yal na yàlla dimbali yal na yàlla barkeel maa ngi nuyu sama mbokk yëpp ndax fii moom samay mbokk rek a fi toog fii moom samay mbokk rek a fi toog gis nga koo mën ci topp boo gasee di nga gis li ngeen bokk te boo ko xoolee ba ca biir wallahi li ngeen bokk moo ëpp li ngeen réeroo nag yal na yàlla yéwénal nag wa alayka salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu alhamdulilah jërëjëf Baye Seydou ñu ngi lay ndokkeel di la wàcce sa wàccuwaay Baye Pape suñ sëriñ bëggoon nañ nga sànni si kàddu bismillah yal na yàlla def taw bi Cheikh Assane ñu ngi lay ziare bu baax a baax di la ndokkeel wax dëgg yàlla gisee bu léegi ci
daara ji jàmm rek lañ gis ci yow bëgg yàlla lañ gis ci yow yar lañ xam ci yow kon loolu tamit ñu koy seedal say mbokk di wax ne say mbokk daal di leen di wax ne ku baax nga mbokk mu baax nga comme ni ko Baye Seydou waxee dëgg saa ñu déggee rek wax bu jëmee ci yow baax lay nekk kon yàlla na yàlla yàggal sa taxawaay lii yàlla nañ koy def gars yi man barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barke Seydina Cheikh Ahmad Tidiane barke Mawlana Cheikh Ibrahim ndax wax dëgg yàlla jotaay bu mel nii ku la ci woo da nga ko war a fay ndax ku la woo ne la kaa ñu tudd yàlla jël ay rajo ak ñëpp def ko fay def ci xaalisam def ci lu mu tuuti alalam woo la ci kooku boo ñëwee da nga ko war a fay ndax meññeet bi mu la jox jëriñ bi mu la jox xéewal bi mu la jox ndax daje fii di tudd yàlla dara gënu koo nekk xéewal ndax ñun taalibi Tijaan bii rek lañ am ñun taalibi Cheikh Ibrahim bii rek lañ am ndax daje ci tudd yàlla ndax tudd yàlla gi dafay tax dëgg suñu xol naat ndax tudd yàlla ci la xol di naatee kon buñ fi toogee di wax laa ilaaha illallaah di ko waxee sànq suñ ko doon wax fii ba suba foog naa ne kenn du ñibbi ndax tudd sa bopp dafa neex yàlla dafa ne tudd leen bu ma tudd leen ñu bëri nag mën nañ tudd yàlla dégg nga ci làmmiñ te tudd googu ñuy wax est-ce que tudd yàlla la waaye nañ ko tuddee rek tudd yàlla waaye lii jaaxal ku ne mooy nan la yàlla di tuddee boo ko tuddee ba pare est-ce que yaa ngi koy dégg te yàlla nee na ku ko tudd rek tudd na la kon bi nga toogee di tudd yàlla ne laa ilaaha illallah wala nga ne allah war nga dégg yàlla wax la dégg nga war nga dégg tamit yàlla tudd la wala bu la tuddee nan la lay tuddee kon nag su ko defee kon jërëjëfee Baye Niass moom mi nga xam ne wax dëgg yàlla firil nañu loolu ba nga xam ne ñun suñ tuddee yàlla yàlla dinañu tudd te ñun duñu wéttali yàlla dégg nga waaye dañuy wéetal yàlla te loolu sant yàlla bu wér a wér la moo tax Baye wax na ne talaqaahu minni kullu ruhin mujarradin shafa waxtahum wal amru ghayri mariji Baye mu ne mboolem ruuxu yi rafle woon daje naag mboolem ruuxu yi nga xam ne rafle woon nañ ci yàlla rafle woon nañ ku leen gindi man Baye ci benn gendeeku man nandal leen defar leen ñoom ñëpp ba ñu baax te dañu yàqu ba ilaa yawmi diin te dëgg-dëgg suñuy wax sëriñ loolu lañ ko war a toppee sëriñ yàlla kese lañ ko war a toppee kon bu yàlla waxee ne wattabi' sabiila man anaaba ilayya topp leen ci yoonu ñi nga xam ne dellu nañ ci yàlla su ko defee delluwaay yooyu da ngay gis ne daay man ñu bëri foog nañ ne delluwaay yu bëri ñoo am waaye ñetti delluwaay rek ñoo am te ñetti delluwaay yooyu daay man mbooleem kuy taaliba Baye boo ñëwee rek Baye ci delluwaay yooyu la lay branché su ko defee nga mën a dellu ci yàlla ndax suñ ne fafiru ilallahi nga daw jëm ci yàlla yàlla ne walillahi mashriqi wal maghribi fa aynama tawallu fa sama wajhullahi foo tourné maa ngi penku maa ngi xarfu foo tourné nga janoog sama jëmm dëgg-dëgg foo daw jëm su fekkee ne gisoo wattabi' sabiila man anaaba ilayya mooy li yàlla di wax ne dellu leen topp leen ci ñi nga xam ne dellu nañ ci man kon topp leen ñi nga xam ne dellu nañ ci man waxut ne koo gis rek nga topp ko dafa wax ne toppal ki dellu ci yàlla te yow ki nga topp dellu na ci yàlla ndax moom dem na ci delluwaay yi muy Mawlana Baye Cheikh Tidiane Touré nga xam ne kenn du wax jotaay bi te waxoo ko ndax jotaay bu barke bi moom moo ko maye dégg nga xéewal gii moom moo ko def ndax bu dul woon moom tamit xëy na nit ñi nekk ci leneen waaye dëgg-dëgg moom moo yar nit ñi ba yow nga mën a xemmem lii jeune nga ndaw nga mënoon nga def leneen waaye da nga ne xaaral ma dajale fi nit ñi ñu tudd yàlla kon loolu tamit moom dañ ko koy gërëmi ndax ku gërëmul nit doo gërëm yàlla kon dëgg-dëgg ñu ngi yemale suñu kàddu foofu di wax ne ñu ngi kontaan di wax wa aaxiru da'waanaa alhamdulillahi rabbil aalamiin programme bi rek di la delloo kàddu bi di santat yàlla bu wér di gërëm mbooloo mi jërëjëf. waaw rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. mbokk yi ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di am mbégte lool ci tey ndax wax naa ko ci suuf nee naa ko nit ñi de buñ ñu xooloon maqaama Ibrahim buñ ñu xooloon ci ni ñu doxalee tey gëm naa ne fii kenn du fi nekk ndax xëy na ngant ci liggéey ak ngant ci yittey àdduna
gaar nañu gaar boo xam ne léegi programme yu bari pour ñu fay mën a teew sax day xaw a jafe waaye ñoom seen laabalu xol ak dëggu gi ñu dëggoo ne maqaama Ibrahim benn jëmm la benn ruux la benn bopp la waral ne bi ñu wootee rek ñoom gisuñ ne ñun ñoo woote mais dañoo gis ne maqaama Ibrahim moo woote moo tax loolu ñu leen ciy gërëm bu baax a baax a baax te di ci bàyyi xel bu baax a baax di dolli rek sant waa koñ bi nga xam ne dañ ñoo dalal ndax 20 ans ci ren ñuy dem di yëngatu ci wàllu faydu ñu yaatal ñu luñ fi bëgg a organiser mun tuuti mu mag ñoom dañuy ñëw jàpp ci seen alal ak seen yitte xëy na li leen koy may mooy ëdëb bi ñu leen war ci koñ bi moo tax ñu leen di sant ñëpp sama yaay moo ngi fi maa ngi koy nuyu bu baax samay frère samay sœur ñëpp a ngi fi maa ngi leen ziar di wax ne rek xëy na jotaay moom jotaay xam-xam la te dañ koo tënkoon ci 21h30 tey ñu ngi ci 21h41 xanaa ñu sànd ci quelques kàddu rek bu defee ñu mën koo yóbbaale boole ko di ci sëriñ si teg ñu mën ko cee sof dafa am loo xam ne alxuraan daf ñu koo jàngal bala maa ñëw foofu sax damay ñëw ci mbokk googu Baye Papa Biram daanaka initié muy dox mbokk loolu dafa dëggal xadis ndax yéen dafa ne silman xataa da nga jox koo xam ne daf la dox Baye Seydou léegi ne woon na xaw na ñëw gëj a gisee ak ñeneen kon tey jotaay bu mel nii bu taxee ñun ñu mën a gisante sunu biir rek xadis boobu tey dëggoo na fii ndax mbokk yi dawgoon yépp tey dajoowaat nañ ñuy sant yàlla bu baax a baax alxuraan nag jàngal nañu mbir ma bëgg ñu mën ci bokk rek mbokk julli ñu mbokk taalibe yi mooy dafa ne marajal bahrayni yaltaqiyan xëy na sax li jotaay bi teew moo tax xaatir dikkee ma foofu yàlla nee na yónni na maraja yónni na al bahrayni ñaari géej mu ne ñaari géej yooyu yaltaqiyaan danañu daje mu ne baynahuma ci seen diggante nekk na fa barzaxun ab barzax benn mur laa yabgiyaan bii du egsi fële bii du egsi fii ma gis ne tey xadis aaya boobu buñ ko sayroo ci firib zahir dañ koy nangu ndax ca la Moussa ak Xadir ci seen histoire bi ci foofu la amee woon maanaam fa la Moussa dajeeg Xadir wala maawu chiites yi ñoom ñu firee ko tafsiru mahaba ci ni mu leen neexee ñoom mooy nee nañu benn géej bi mooy Imam Ali beneen géej bi mooy Sayyidatuna Fatima ñoom ñaar ñu meññ ñu génne Hasan ak Hussein lu wal marjaan ndax nee na yuxruju baynahuma lu wal marjaan yàlla ne génnee na ci diggante ñaari géej yooyu wurus ak ngalam mën nañ ko firi noonu ñoom ñu ne mooy Hasan ak Hussein bàyyi yes na loolu tafsirul mahabba la dañ ko firee ci ni mu leen neexee ci niñ ko bëggee wala maa wu xaqiqa yi boo demee ci biir jaaru maani dafa ne ñaari géej yooyu benn géej bi mooy bahrul nubuwa beneen géej bi mooy bahrul wilaya bahrul nubuwa ki ko jiite mooy yonent yàlla Muhammad te weeram agsi na moom yonent yàlla Muhammad yàlla daf ko may kawsara ci biir bahrul nubuwa boobu géej la géej mu am ay may ci biir may kawsara da cee bokk te bi mu ko koy may nekkul mayu ita mais mayu ata da koo jox te yonent laaju ko sababu nuzul bi lan la woon tabaski la woon doomam bu ñuy wax Abdoulaye génn àdduna yenn yéefar yi di koy tooñ di koy ree wàccee aaya bi ne ko xamel ne sa borom may na la ab kawsar gannaaw nag alquran ba fépp la butu ñëpp la ba faaw la kon dégg-dégg bi mën nañ koy déggee tey jii nii mën nañ ko cee am tey mooy kawsara boobu ci biir nubuwatu mooy may yi nga xam ne yàlla may na ko yonent yàlla Muhammad te Baye Niass wax ko mu ne di afdalil ardi xam la afdal mursalin ca fa gën ci suuf yonent yàlla da ko wàcce fi gën ci suuf ci bis bi gën ci guddi gi gën
mu am téere bi gën yor diine bi gën loolu Kawsara beneen géej bi muy Bahrul Wilaya ki ci toog muy Ahmad ñu koy Ahmad yetu xam nga Ahmad yetu ko si bokkul sama sëriñ bii maqaama la day jëmm la Ahmad 83 ans la woon mu ngi fii tëbu nañ ko yàlla def na bàyyi la waaye Ahmad yetu moom laa nihaaya ndax qadimiyatu azaliya qadimiya la amul tàmbali commencement waaye amul fin ci biir géej googu ñuy nekk baxaru ahmadi muy baxarul wilaya ahmadi ya moo ko jiite moom it suñu borom may ko kawsara mu am kawsaram lan la moo ko wax de amul wëli la wax maa min wëli yashram wa yasqa illa min bahrina loolu moom kawsara waaye nag jotaay dafa xaw a jërë waaye kon ñu ko ki nga xam ne mooy majmaa bi nag moom majmaa al bahrayn la wax majmaa al bahrayn barxaamay géeju Maamula moo boole ñaari géej bi dafa boole bu nubuwatu boole bu wilaayatu nekk majmaal bahrayn barxaamay géeju Maamula xutbu samaan fenn soodaan riwaaram macha allah waaw est-ce que bahru maa'ul ghaybi ñi fa sangu seen der weex na jeex na dootul dellu bahru naa soom si waaram wax jooju rëy na ndeysaan waaw kay bu dee moom mooy waaris de Muhammad yi da ko doon danañu koy nangu ndax dafa ne isa saara xayru naas surtout war a ba it xal la yow ma bal masturbaay dëgg la loolu nag ci ni ma ko tegee tànkam ci benn ca la mujjee am lan walaw sawaram ci xaqiqat teg gi mu teg tànkam foofu ci isa saara xayru naas ba bu tegee ma teg roy ko ci lu ne moo ko may walaw sawaraw ni fii xaqiqati lam yara si waa chahdil mahbub yi atamat ba lim laa waj ayni yow ayni muhammadin rasiro fi ajbil di waay ñu nangu ko loolu mu doon waat nag nekk waaris ahmad lu mu ko waxee lu mu wax dafa ne mazahiru zaatu cheikhi zaati معقد ذات الشيخ ذاتي وأوصاف له أوصاف فكل عديم معقد ذات الشيخ ذاتي وأوصاف له أوصافي فكل عديم فأنا ذلك الحبيب مطعوم نيت فيه وذاك أمر المروم فتبدى قطب الفريد أراه عين عيني وذاك قد سليم waaw ci muy dëgg sax nee na jëmmi Cheikh Tidiane mu ne far na sama jëmm Tidiane maxa bare ci baxru bu bëgg koo bëgg day dem ba mujj gi moom mi mu bëgg ak kii mi bëgg dañuy mujj nekk benn wa awsaafun lahu awsaaf yi nee na melow far na melow fa kullil adimu nee na moom amatul moom moo fi ne Cheikh fi ne te taxul moom bàyyi mu toog ci maqaamam xilaafatu loolu nag mooy majmuul bahri yi taalibe bi nag dafa war a tëbboo ci géej yooyu tëbbee ci géej bi tëbbee ci géej bële bañ a nag dafa inna shaani ak huwal abtar bi nekk ci suratul Kawsar bañ a ree yonent ndax bis bu ci ree boo ko ree rek daal di abtar mooy say mbir day taxaw ba faw dootul jurati ñoom seen mbir du abtar du taxaw seen Kawsar day dem rek ñun ñi nga xam ne ñooy taalibe yi nag gannaaw ñun dañuy baagante baynal maqaama yi ñun amaana ñu naan ci géej gi naan ci géej gële waaye nañu góorgóorlu ba bu ñu reyee yonent ndax buñ koy reyee rek amaana rek suñu mbir day abtar ci abtar boobu danañ ko seeroo ci am danañ ko seeroo ci majzo danañ ko seeroo ci aarif abtaru am moom tey moom taxu maa jóg waaye bu majzo bi moom ma tax a jóg abtarub majzo nan lay majzo demee dama dem ba mbiram dootul jurati mooy mu dem ba màbbal sariya
kooku mbiram abtar waaye abtaru maarif nag mi nga xam ne moom woote na mboolem maqaama boote ak dal yemoo tekk boobu lu nekk ci moom mooy lii toog ci xolam mbokkum taalibeem ñëw laaj ko mbir mu am ko te bañ ko koo jox ndax waaw kay loolu abtaru la moo tax nañuy góorgóorlu ba yooyu melo ñu bëgg koo jikkoo fii nag géewub maqaama Ibrahim la ki nga xam ne moo ñu takkee tënkee muy Maulana Cheikh Tidiane Touré bi ñu koy fréquenté ñun ak samay xarit yére amaana ay 16 ans 17 ans la ñu am boobu temps ay adolescent lañ adolescent ku nekk xam ne tentation la ay tentation yàlla def suñu xol amaana wayjur yar nañ ñu waaye xale dañ ko yar mu génn nekk ay morom nekk ci leneen waaye nag yàlla boole ñu sëriñ bu mat sëriñ nag dëgg neex yàlla sëriñ bu mat sëriñ murabbiyan la naasix la xabiir la kaamilul irfaan loolu lépp la boole man di Maodo dèjà moo tax nañ koy sant di koy ñaanal mu guddi fi lool du fan lool jàngi fi lool te jotaay bi gannaaw mi ngi bëgg a guddi te liñ fi bëgg a wax yëpp daanaka xajul ci benn ndax dañuy wëlbatiku rek di ziar waa koñ bi di beral nuyoo sama waajur bu góor mi ngi ci biir kër ga di beral nuyoo sama waajur bu jigéen mi ñu toog ci jotaay bi di beral nuyoo yi képp koo xam ne toog na fi nekk sama soppe ci koñ bi rek ñu ngi lay sant di lay gërëm rawatina nag maag xale yi nga xam ne ñooy ànd di liggéey ci koñ bi ñu nekk ay xale yu jàmbaar ma bëgg ngeen ñaanal leen yàlla def leen ay magum islam ay magum tarixa tijaan ay magum faydu baay koñ bi moom yaakaar naa ne bu ñu xamee baay du ñëw fii wéetoon nañ ci lool nekkoon ci kenn tey buñ demee ba mën na taxawal jotaay yu mel ni te ku mel ni di ko fii taxawal di ko ziar mooy fi ñuy wax Serigne Aliou Ndiaye di muxaddam programme bu mu am rek daanaka man la koy tuddee ci koñ bi muy muxaddam ñu ngi koy nuyu di rafet teewaayam fii vraiment di wax ne mbégte daal lañ am mbégte nañ am nañu mbégte lool sama soxna aussi maa ngi koy nuyu di ko ziar di ko ci beral nuyoo di wax ne kontaan nañ Baye Pape kontaan nañ lool vraiment ñu ngi leen ñaanal daal di ngeen jublu yàlla na yàlla taxaw ci di ñaanal ko samay grand frère Mor maa ngi koy nuyu di ko ñaanal bu baax a baax di wax ne daal mbégte am nañ ko lool kii daanaka mooy jawrinu daayira bi moom bu ma sëgee mu sëg bu ma sëgee mu sëgee dëgg na yàlla daal kontaan nañ lool waa xiw daa wax naa alhamdulillahi rabbil alamin ñu àndandoo defandoo fatiha teg ci waaw ñetti salaatu fatiha yëkkati ko ci kaw أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الوادي لما والخاتم لما سبقنا في الأخلاق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه الدار العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما والخاتم لما سبقنا ولا إلى صراطك المستقيم وعلى آله وقدر المقدار يعظم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما والقاتم لما سبقنا ولا إلى صراطك المستقيم وعلى قدر المقدار عظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين jërëjëf Baye ci barke Baye ko ci waxaat ba fekkee jërëjëf